أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأحناني وأكرم به ربى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah dinaa sant yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal di sàkku seen ñaan di ñaanal Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp matalee ko nam ko soobe di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Basir mbokk yi niñ leen ko waxe woon tey ñu ngi dellu siwaat fii ci sunu émission bi nga xam ne wala ci sunu jataay bi ñu sàkk di ci leeral li nga xam ne moo di téereb Minanul Baaxil Xadim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Basir moom moo ko def ci sëriñ bu mag bi ñu ànd ceeg sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Basiru Moor moom soxna Fat Dia moom sëriñ Basiru ñu tàmbale woon ci nag ba ñemoon ci xaaj bu njëkk bi tey ji ñu ngi waat ci ñaareelu xaaj bi buñ ci jógee fi ñu toll nag ñu ngi nii nar a tàbbi ci ñetteelu xaaj bi yaakaar naa bële ñu ngi jóge woon ci fi nga xam ne sëriñ bi leeraloon na xelam sëriñ bi mu di sëriñ bu mag bi ci ni nga xam ne ni la mën a wattoo ak ni ko yàlla mayoon Cheikh Ahmadul Basir waxoon nañ ci wàllu sàmmam ak tabeem dikkaat tey nag ñu ñëw tàmbiwaat àndawaat ak sëriñ bi kon sëriñ bi bismillah ñu jox la kàddu. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ala xadimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf sëriñ Saalix ni nga ko waxee kon nu ñëw ci xaajum ñetteel bi nga xam ne mi ngi war a dugg ci buntub sàmmuk sëriñ bi ñu jeexale ci tabam yenn jikko yi nga xam ne da ciy jaar sëriñ Basiiru da ciy jaar leeral ko ci jikkoy sëriñ bi mu ñëw ci sàmmoom nga xam ne lépp lu sellut wala leerut naññi du ko jege mu ne bokk na ci sàmm ak sàmmoom moom sëriñ bi radiyallahu anhu génne gu muy génne loxoom ci lépp loo xam ne bokk na kook nit ngir ak sàmmum bàyyee ko loola ngir doyloo yàlla ak wakiilu ci moom bokk na ca yooyee bàyyee gam bàyyee magam ak nijaayam lépp loo xam ne doon ne woon nañ ko ci seeni maam wala seeni wayjur ci ay jaam yu góor ak jibiir di jaam yu jigéen yépp mu bàyyee leen ko nangu wuccaa doon dara loolu bokk na ci sàmmoom ba tey bokk na ci sàmmoom seen dëkk cosaan yamu bokk dëkk cosaanam yam bokk ak i bokkam lu mel ne Mbàkke Bawol gi nga xam ne maam maaram moo ko sanc ba kenn ci buur yi mayoon ko suuf si mu moom ko lépp mu bàyyi woon ko bàyyi ko ñam ko bokkal dem wuti ay dëkki boppam xam ne suuf saak lañ fa war a bay ak lépp mu bàyyee leen ko dem sanc dëkki boppam yu barkeel yooyu nga xam ne kenn mësu fa dëkk mu gor ko sanc ko ngir jaamu boroom ak wéetal ko ngir jaamu yàlla rek moo ko fa bàyyi woon mu ne bokk na ci sàmmuk sëriñ bi itam sëriñ Basiiru nee na am na ci kenn ci taalibe sëriñ bi taalibe yu mag yi ku ma nettali moom sëñ Basiiru nee na am na ci ku ma nettali ku ñu wax Maxarija nee na Maxarija jamono yooyu moo doon jëwriñu liggéey bi ci kër gi nee na sëriñ bi daana leen wax lu bari naan leen shay'ul ghayri la taqribu yëfi jàmbur bu leen ko jege nee na daana leen ko wax loolu bokk ci ak sàmmoom di leen ko baamu itam lu bari ñuy jàpp seenu jàmbur ci loo xam ne yëfi jàmbur la mu ne bokk na ci liy tegtale sàmmuk sëriñ bi mu ne gis naa benn bis moom sëñ Basiiru mu ne gis naa benn bis benn jaam kenn ci taalibe yu mag yi moo ko moomoon maanaam mu ñëw ci kër gi ci lu dul ndigalul kilifaam fekk taalibe ba da ko bokk ak kaneen jaam ba ñëw nag fekk si taalibe boobu ci biir kër gi ci ndigalul baneen sànkam boobu
ànd ak taalibe yi ci biir kër gi di liggéey ay fan ci kër gi. gannaaw bi ñu xamal sëriñ bi mbirum taalibe boobu, xamal ko ne ko daal kii mu nekkal ci kër gi di liggéey moomu ko moom ndong, am na ko mu ko bokkal moom jàmm bi. sëriñ bi wax murid yépp ne leen diggal leen ko mu dellu ci ay sangam, ginnaaw kii mu nekkal ci kër gi moom ndong moomu ko. ne leen bu leen nangooti nag lu mel nii gannaaw tey, bu leen ko nangooti. ne leen seet leen fan yim fi am, lim fi jot a liggéey lépp ngeen xayma ko jox ko ay sangam. noonu la sëriñ bi sàmmoo woon ba àqi jàmbur du ko jege, di ko tere yi taalibe yi ñu di ko sori. loolu bokk na ci sàmmuk sëriñ bi. mu ne ne bari na loolu lum da ji jëf lu mel noonu ak di leen taralal yu mel noonu ci taalibe yi ñu di ko moytu seen kam kàttan. mu ne sàmm gi nag dama fàttali sàmmuk baatin ga mu daa sàmm digganteem ak boroomam ak di ko bàyyi xel boroomam. danaa la ci jox menn misaal moo xam ne danga ci mën a xiyaase yi ci des yépp. mu ne sëriñ Tuubaa sëñ Basiiru nee na, lu mat a déglul nag lii, sëñ Basiiru nee na sëriñ Tuubaa musta nangu waxtu julli, waxtu yu muy war a joxe farata julli wala yu demee noonu ci farata yi, du nangu ñu koy defal lenn lu dul gannaaw buñ joxee farata ja ba noppi. bu dee waxtu julli gannaaw buñ jullee ba noppi. mu ne taalibe yi xamoon nañu loolu ci moom ba liggéey buñ mën a nekk ba ñu taxawal julli dañ koy bàyyi ba julli ji ba noppi, kenn du yëngal dara lu dul daa julli ba noppi soo ko ñëw àggale. bu fekkee gan dafay ñëw koo xam ne xamagul aaday sëriñ bi, waxtu julli jot muy liggéey wéyal liggéey ba, demul julli ji xanaa wéyal liggéey ba. nee na gannaaw buñ jullee bu ko sëñ béygee dañuy tiri lam defoon lépp, bu dee sàkket la dañ koy tiri ba koo ko dem joxe ji farata yàlla jooju ba noppi soo ko ñëw defaraat ko. noonu la sëñ bi doon sàmme àqi sunu borom tabaaraka wa taala. sëriñ Basiiru nee na bëccëgu Ramadan, bëccëgu weeru koor, képp koo xam ne wóoroo sëriñ bu daawul nangu def loola dara, daawul nangoo def loo dara ci bëccëgu Ramadan koo xam ne wóorut. noonu la ko sëriñ Basiiru waxee. wa ida kaana fi nahaari ramadana aydan fa kadalika man lam yasum laa yaqbalu an yastacmilahu fi shay. noonu la ko yax boobu noonu la ñëwee ci téere bii di Minanul Baaqil Qadiim. loolu ñu xamee ko noonu. bu ko defee nag wàllu lenn ci jikko yi mu doon indi di ko laltaay li muy bëgg a wax foofu la ci buntu boobu di buntub sàmm moom ci la ko yemale. mu ñëw nag ci ab gëstu ci fànni tasawuf, mabaatun fi fànni tasawuf, mu ñëw leeral ko. xam-xamu tasawuf lay leeral ba noppi ba nga xam tasawuf, ndax ci ginnaaw ci la Sëñ Tuubaa teg yoonu murit ci la tegee woon moom, daan la ci leeral tuuti loo mën a xam. mu ne xam-xamu tasawuf daal benn xaaj la ci ñaari xaaj yi xam-xami diine yi. nga xam ne ilmu sharia lañ ko tuddee benn xaaj bi, nga xam ne mooy xam-xamu sharia, xaajub xam-xam yi, jëmmi xam-xam ci boppam benn xaaj la muy xam-xamu sharia, muy xam-xamu wàllu futiya te mooy ubbee, wàllu attey kaw yi yëpp ak jaamu yàlla yeeg jëflante yi jaamee ci seen biir, xam-xam bu mooy xam-xamu sharia. nga xam ne lu sosu la gannaaw bi ñu tëralee xam-xamu lislaam. mu ne gannaaw bi la sosu du ñaari xaaj, waaye xam-xamu diine benn xaaj la woon rek ci jamono yonent bi ak saxaaba yi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. mu ne benn xaaj la woon rek te mooy xam-xamu tawxiid ak xam yàlla ci topp yàlla ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak naka ngay taxawee ci say wërteef ak atte yi, naka ngay atte woo xam atte yi ci sax ci jaamu yàlla ak sellal ak jihaat ak bakkan ak jihaat ak sa alal ci yoonu yàlla ak dëddu àdduna ak sàmm. loolu rek moo doon benn xam-xam boobu moo doon xam-xamu lislaam ci jamono yonente bi ak saxaaba yi, ñu tuddi woon ko fiqh al fiqh. benn xam-xam boobu la woon. moo tax
ka gën a dàq jaamu yàlla jamono yonent bi ak saxaaba yi moom lañ daa tuddi faqih ndax boobu beneen xam-xam amatut képp koo xam ne yaa gën a mën a nattale àttey yàlla yi ci mbir mu ne gën a mën a taxaw ci mbir mu ne li fekk nga fay xam ngay xam la ca yàlla àtte kooku it liñ daa tuddi faqih moom naka noonu fii sayril axlaaqi mboolem jikko yu tedd yeeg jëf yu tedd yi yépp noonu lañ ca demee woon ku gën a mën a xiir ci jaamu yàlla daal ak jëf yu baax yi jikko yu baax faqih lañ ko daa tuddee ba futuxaat yi baree nag lislaam tasaaroo saxaaba yi tasaaroo taabi'una yi tasaaroo ñi dugg ci lislaam bari yàqkat yi bari boroom xam-xam yi it xaw a sore ci la tàmbali nag kuréel bu ne lay lam gën a spécialisé mu dem ca am kuréel boo xam ne nag dañoo tànn moom jaamu yàlla ak di fuglanteeg moom ci seeni yëngu ak ci seeni dal kuréel boobu nag bañ juddoo am beneen kuréel boo xam ne moom dafa jëm ci xam-xamu àtte yeeg xam-xamu sharia maana nga xam ne mooy xam-xamu ubbee ci wàllu tasxiixul asanid xadiis yi nuñ ko tërali ak nuñ koy wérali beneen kuréel bee moom tànn beru ak xalwa ci jaamu yàlla ak lépp luy wàllu bëgg àdduna ñu moytu ko dëddu àdduna ci toroxlu di fuglante ak yàlla di xisaab seeni bakkan rawale seen diine lépp lu yàlla ñëwoon ko gannaaw ci deuxième siècle nag ci gàddaay gi ulama yi ci lañ tër xam-xam yi bind atte yi yu xaraam yi ak yu lew li ñi nga xam ne ñoo féete nag ci wàllu xam-xam ci tëral lislaam ak attey kaw yi ci ibaadaat yi ak muamalaat yi ñoo ñu tudd leen al fuqaha mooy ñi xam-xam-xamu fiq ñi nga xam ne itam ñooy xaajum ñaareel bi nga xam ne moom ñoo jublu sax ci jaamu yàlla di beru lépp luy bëgg àdduna ñu moytu ko lépp ñu jëme ko ci seen borom xaaj bu mujj boobu ñu tudde leen as-suufiya ci jamono yooyu kon ci deuxième siècle ci la xam-xam yi dañuy def ñaari xaaj ña topp attey kaw yi ci jaamu yàlla yeeg jëflante yi ñu tudde leen al-fuqaha mooy ni ñuy li atte yiy leeral ni ñuy jaamoo yàlla ci kaw suuf ak ni ñuy jëflante ci suñu biir xam-xam boobu moo tudd fiq ña ko féetewoo ñu tudd leen al fuqaha ñu jëm ci seen boroom nag lépp ñu jëmee ko ci seen boroom ci sellal ak lépp lu di gàllankoor àdduna ñu moytu ko ñu tudd leen as suufiya xam-xam boobu ñu tudde ko xam-xamu tasawuf xam-xam bee ñu tudde ko fiq ña cay dox ñu tudd leen al fuqaha xam-xam bee ñu tudde ko tasawuf ña cay dox ñu tudd leen as-sufiya tasawuf nag sëñ Bachir nee na am na ñoo xam ne wax nañu ne baat bi mi ngi jóge ci suuf am ñu ne mi ngi jóge ci safa am ñu ne mi ngi jóge ci sufa mu ne ku ñuy wax Qushayri moom wax na ne baat bu wér buñ mën ne fa la tasawuf jóge daal xamuñu ko fuñ ko jëlee dëgg-dëgg mu ne Ibnu Khaldun nag wax na ne day mel ne mën naa jóge ci suuf mën na caa jóge suuf nga xam muy firi ngëndal ndax ñoom dañ daa sor yére yu suufe yu ñàkk solo ngir wane seenu dëddu àdduna mu ne ci lañ ko jëlee sëñ Basiir ne wax wa ghayru ba'id loolu it jamtalu na mën naa nekk mu ne kon nga xam ne ñaari xeeti xam-xam yooyu daal day ñaari xeet la waaye wenn xeet lañu ñoo bokk fu ñu jógee ñaari xaaj lañu it yoo xam ne ñoo bokk benn cosaan xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf amul benn teqale bu nekk ci seen diggante lu dul bi ñii nga xam ne ñooy boroom xam-xam yu mujj yi di waa ahlu tasawuf lañ ca dolli rek ci xeeti jikku ak dëggal seeni axwaal ak jihaat ak seeni bakkan ak di fuglante ak seeni xol ak yëkkati seeni yitte lépp jëm ci sunu borom ci lu dul ñuy soxla woon bindeef yi ak lenn lu jëm ci mbir àdduna foofu it ña ngi ko teg ci sunu borom di wax ne alaykumu anfusakum
maa ngi leen di dénk seen bopp kenn ku ne na fexe ba góorgóorlu ba daal di sellal bakkanam ba mën a jëm ci boroomam ak li yonente bi ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi bokk na ci li gën a rafet ci lislaam yi ku na daal mooy lépp loo xam ne njariñam nekku ci mu bàyyi ko. mu ne nag taxaw ci ñaari melo yi yu mat yi nag la war ci fiq dëgg nga matal ko ba mu mat sëkk la war ci tasawuf dëgg nga matal ko ba mu mat sëkk mu ne loolu day mel ne du yombul ku dul ab nabi wala ab siddiq wala wali yu woo xam ne sunu borom def na ci moom kattan ak xikma. fépp foo xam ne gis nañ ko boole ñaari melo yi yu mat sëkk nag kooku muy alwaaritul kaamil mooy donn gu mat la yàlla ca moom ca yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. bu ko defee nag muy dugg ca biir la yonente bi waxoon ne ulamaa wa ummati ka ambiyaay bani israil boroom xam-xam yi sama waxeet ñoog boroom xam-xam yi maanaam boroom xam-xam yi sama waxeet ñu ngi tollu darajaak yonente yi banu israil loolu yonente bi ma ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam. mu ne kon ñi gën a mat ci fuqahaa yi mooy ñi boole xam-xamu fiq ak tasawuf mu ne waaye ñi gën a mat ci suufi yi mooy ñi boole xam-xamu tasawuf ak xam-xamu fiq kon sharia la ak xaqiqa ña gën a mat dëgg-dëgg mooy ña ko boole mooy li ñuy wax alkaamilu man la yutfiu nuuru maarifatihi nuura waraa'i ñu ne kaamil dëgg mooy koo xam ne xam-xamu shariaam xam-xamu xaqiqaam du fay xam-xamu shariaam nga xam ne day boole sharia ak xaqiqa. kon loolu it lu sëñ Bachiru leeral la ci wàllu xam-xamu tasawuf. mu ne yoonu tasawuf woowu nag musta dañ am ñu ca jaar ñoo xam dañ caa jaar jële ko ci ñi leen jiitu woon tàmbalee ko ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi la ko waxee sànq ak saxaaba yi nga xam ne ñoom ñooy suufiyee yu mag yi seen lépp tege woon ci tasawuf ba ci taabi'una yi ba ci taabi'una yi ba mu agsi nag ci kilifa gu ñuy wax Junayd mu si moom nga xam ne mi ngi tudd al Junayd ibnu Muhammad Abul Qasim Junayd mi nga xam ne mi ngi faatu 297 ci gàddaay gi gannaaw bu yonente bi gàddaay ba am ñaar téeméeri at ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci la faatu. Junayd moom day mel ne mooy njiitul waa tasawuf bi ñu xam radiyallahu anhu. mu ne ci la tàmbalee nag ñu am seeni istilaaxaat seeni junji bopp ak seeni yoon ak seeni werd yoo xam ne ñoo ko jagoo ak seeni mbooloo yoo xam ne dañuy daje ci benn sëriñ mu leen tarbiyee di yëkkati seeni yitte mu ne loolu ci Junayd moom la tàmbalee. mu ne sëriñ su màgg si nag yu kummal yi daal tàmbalee feeñ murid yi di dajaloo ci ñoom ñi sàkku xam yàlla dellu ci seen borom ñëpp dajaloo ci ñoom ñu di leen di yéege di leen jëme ci seen borom. seeni barke yi tàmbalee feeñ bu ko defee ñoom it ñuy tàmbalee feeñal teggi ni dugg ci tariqa suufiya lépp it ñu delloo ko cosaanam muy alquran ak sunna nañ xam ne yoonu tasawuf weesuwul alquran ak sunna mboolem seeni mbir ak seeni jëf ña ngi ko teg ci wàllu mubaayaa wàllu jaayante mu ne jaayante boobu it dañ koo jële ca jaayanteeg saxaaba ya seen diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca bayaatu ridwaan foofu la jaayanteeg waa tasawuf jóge yonente bi wax ne inna alladina sunu boroom wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim mu ne sax na ci xadis ne yonente bi daana teg seeni loxo ñoom jël loxoom teg ci kaw seeni loxo ñu jaayanteeg moom mu jaayanteeg Uthman jël loxo boppam teg ci beneen loxo bi ne jaayanteel na Uthman booba daa yónni Uthman biir Makka nat li bi day gudd kon jaayante boobee ca bayaatu ridwaan fa la waa tasawuf jële seen jaayante bii ñuy def te nun murit ñu koy tuddee jébbalu waaye mooy mubaayaa dëgg mubaayaa la maana kon foofu te la cosaanul turuqu suufiya foofu la jógee mu ne ñi gën a siiw nag ci nga xam ne ñoo gën a siiw ci kuréel bii ñi nga xam ne ñooy yëkkati yittey taalibe yi di leen jëmee ci seen borom mi ngi tàmbal ci jamono yi 5e siècle ak 6e siècle
ak la ca gannaawam tàmbalee ko ci jamono Cheikh Abdul Qadir al Jilani Cheikh Abdul Qadir al Jilani nga xam ne atum 561 la wuy ji boroomam moom moo sos tariqa al qadiriya ci ñi jëkk ci waa tasawuf ci la bokk. naka noonu ñi nga xam ne jamonoonte nañu ak moom bokk na ca Cheikh Ahmadu Rafaa'i Cheikh Ahmadu Rafaa'i moom itam mi ngi tudd Ahmad ibnu Ali ibnu Yahya moom atum 578 la génn àdduna. moom faqihun suufi la woon ku dégg fiq koo xam ne ab suufi la woon moo sos tariqa Rafaa'iya xam naa sunu xel dana dem ci sëriñ Ahmadu Rafaa'i moom sëriñ Fàllu di ko nuyu bu baax di ko siyaare ci koor gi moom ku ñuy taxaw la ndax jàmbaar la sët yi Sëñ Tuubaa doon ñaan nga xam day bëgg sët boo xam day nekk mujaddid nekk mujtahid koo xam ne day teg tànkam ci diine yeesal diine ba noppi nekk mujtahid lépp lu baax lu mu xam lu mu ci mën a dolli ci jihaatu boppam ci lu baax mu def ko defe naa mel na ne ma nga ca tànk yooyu ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko. kon turuna moo wuti si Ahmadu Rafaa'i Sëñ Basiiru nee na ci ñi jëkk a feeñal as-suufiya ci la bokk. ci wàllu sawu bi itam amoon na ko ñu wax Abul Hasan Shaadili Abul Hasan Shaadili moom itam moo sos tariqa Shaadiliya naka noonu Cheikh Abu Marian ak ñi mel ne ñoom radiyallahu anhum wa an nabihim ba ca mujjug xarnub fukkeel Tijaaniya soog a feeñ tariqa Tijaaniya ci loxol Cheikh Ahmad Tijaani ci sowu jant ci al-Maghrib al-Aqsa Cheikh Ahmad Tijaani moom faqih la woon moom itam mi ngi génn àdduna jamono 1815 naka noonu Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi moom itam ñoo bokk jamono moom Cheikh Ahmad Tijaani moom mi ngi doon yëngu ci tariqa qadiriya ñoom ñaar ñoo bokk xarna Abul Hajj Cheikh Sidil Muxtaar Kunti yi moom mi ngi génn àdduna 1226 ñoom ñaar ñoo ñu seen diggante ak Sëñ Tuubaa ci ñeen fukki at lay toll gannaaw bu ñu fi jógee ak bi sëñ bi feeñee du sori ñeen fukki at mu ne seeni taalibe itam tasaaroo na lool ci Afrique bu ñuul bii ku jëkk ka moom tariqa boppam la yor boo xam ne da koo jële ci yonent bi ci wàllu kashf ak ilham jële ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne ku ñaareel ki nag moom yor tariqa boppam ci biir tariqa al qadiriya ci la doon dox donte am na darajay mën a jële ci yonent bi it jëlewut ci yonent bi directement muy Sidil Muxtaar al Kunti mu ne ñoom it wax dëgg ay jàmbaar lañu seeni barke feeñ na ci seeni zawiya ñu baree bari topp nañ leen mu ne bi ñu demee nag ba mujjug 13e siècle jàpp 14e siècle leeri suufiya boobu leeri tasawuf leeri xam yàlla maarifa tàmbalee mel na luy dal duusam ya mu daa sànni tàmbalee dal mel ne luy wàññeeku ndànk-ndànk maana drapeau bu lislaam tàmbalee jàng di jëm ndeyjoor di jëm càmmoñ mel ne lu nar a daanu nga xam ne du sax fenn benn kàttan bu ko mën a téye amaatagut ngir bari yàqu yi ak biddaayeeg bëgg àdduna gi ni mu tàmbalee feeñe ci àdduna bi jamono yooyu nag la sunu borom dogal am ku feeñ koo xam ne moo yëngalaat leeruk tasawuf googu moo ko tàmbalee maanaam jafalaat mu tàmbalee leer duusam ya daloon moo ko yëngalaat mu tàmbalee sànni duusam daraapom ba daa jàng di jëm day yor ak càmmooñe tàmbalee dal tàmbalee taxaw nga xam ne téye na ko ba daanoo tut mu ne kooku nag mooy Cheikhul Xadim mooy ki nga xam ne xadara ba kenn du xëccoog moom dàkkentelam boobu di Xaadimu Rasuul darajay qubbaane ak siddiqiyat xam nañu màndargam kooku nag moo delloo wàllu tërbiya jëme nit ki ci boromam moo ko delloo ca barabam moo taxawalaat ponkam yi itam ca fondation yi ba dëgëralaat ko ba mu dëgër sunu borom dundal ci moom lépp loo xam ne deewoon na ci wàllu diine ni ko sëñ Moussa Ka waxee jamono yi sëñ Tuubaa di ñëw fi mu fekkoon diine ji daal di koy wutal palaas bu kawe ak manzila bu kawe moom diine kooku mooy imaam ju mag ji nga xam ne
feesal na àdduna bépp ak tur wu rafet ak xaal bu rafet, koo xam ne jiital na ca àllaaxiraam yool bu màgg màgg ak jëf ju ñu gërëm joo xam ne kenn xamul nu mu toll. àgg na ci liggéeyam bu rëy boobu tax na fuñ ne sëriñ bu mag bi ñépp xam ne moom la ñuy wax, xel yi kenn du ko xëccug moom, donte am nañu ko jiitu ci ña nga xam ne ñoo doon sëriñi suufiye yi. mu ne nag sëñ Basiiru ne fas naa yéene nag wuy càkkutéeful koo xam ne sàkku na ci man ma jëkk indi benn jumla ci li nga xam ne sëñ Tuubaa ràññeekoon na ko ci njëlbeenu feeñam, da nga xam ne màgge na ko ci ay jikko yu màgg ak yitte yu kawe ak ñaw gu sunu borom defoon ci moom ak sori gu mu sori bépp lu suufe, jikko yu suufe ak mbir la nekkoon ci moom ci mbir yu kawe ak jikko yu kawe ba tax ay bokkam, ay jegeñaaleem ak ay waajuram ñëpp mu xëcc ci seeni xol ba ñoom ñëpp ñu ëmbal ko ca fel. mu ne melokaanam boo xam ne ci ndaw la ko mel, am na ko sàkku ci man ma tàmbalee foofa soo ko dugg ndànk ci maqaama yeeg na ci Sëñ Tuubaa jaare. mu ne ku siiw la ci melokaanam bii, yitteem ju kawe jooju, ku ci siiw la te booba sax tut tànk la mi ngi ci peggul waajuram. kenn du jaxasoog moom lu dul bu dana dolli ko ci moom ak wiiru akuk wuurlu akuk doyloo. moo tax ba mu wootee rek ñi ko jëkk a topp mooy ña nekkoon ak moom ca daara ja nga xam ne xamoon nañu ci moom jikko ju am solo jooju ba tax ñu doyloo woon ko ba mu wootee rek ñoom ñëpp ñu maase topp ko. mu ne ci lii la màgge ba màgg ñëpp ci lañ ko xam. mu ne képp ku ko dégg itam ñëpp ñi déggu turam dégg nañu turam ci yitte ju kawe ak nii mu la waxee ay darajaam te booba sax tuut tànk la ba ay waajuram ñëpp doyloo ko ba waajuram bi mu fiy jógee dénk ko lépp gannaawam. mu ne kooku nag mu ñëw leeral la aw turam ak feeñam jamono. mu ne Cheikh Ahmadou Bamba la tudd ibnu Muhammad ibni Habibillah ibni Muhammad al Xayri ma nga xam ne ma wàccoon Jolof. mu ne kooku nga xam ne moo sos réew wolof yi di Muhammadul Xayri maamu jooju ni ko aalimul busu bii saxale te mooy Muhammadu Busa di Sëriñ Mbàkke Busa nga xam ne mooy boroom xam-xam bu mag bi ci réew mi te ab di mufti itam ci réew mi. ne Sëriñ Tuubaa mi ngi feeñ jamono ci jeexitalu 3e siècle, ci jeexitalu 2e siècle, jamono yi maanaam 1270 fi xuduudi 70 ci jeexitalu ñaar téeméeri at jamono boobu la feeñ jamono bi jamono yooyu di jeex ci la feeñ jamono muy bi 13e siècle di jeex ci la feeñ jamono di 1270 tolloog 1853 ci ati tubaab bi ci li gën a siiw. mun waaye juróom wu góor mooy Muhammad ibnu Habibillah di Maam Mor Anta Sali nekkoon boroom xam-xam boo xam ne faqih la di nabil nga xam ne jullit yëpp nangoo nañ mu nekk seen imam moom Maam Mor Anta Sali. buur yëpp maase bëgg ko ngir xam-xamam ak sàmmam gi ñu xam ci moom. Maam Mor Anta sëriñ bi mu ne Bawal Maam Mor Anta Sali waaye juróom woowu mu ne Bawal la nekkoon ba sëriñ bi fa la ganee àdduna di Mbàkke Bawal fa la màgge. Bawal nga xam ne maamam di maam maaram moo ko sancoon dëkkal fa lu bari ci ay doomam nga xam ne benn buurub Kajoor bu ñuy wax Ëmmari Ngoone moo ko dogaloon. maam maaram nekkoon koo xam ne boroom xam-xam yëpp ak ñu baax ñi dañ koo soppoon. daa nañ ko nangul loo xam ne néew na ñu nangul ko sëriñu jamono jooja. saa bu gënee daw ceddo yi di leen gën a mere ñu gën di ko bëgg di ko gën di bëgg a jege. mu ne buuri Kajoor yooyu nag naka ñooñu Ëmmari Ngoone moomu
ku bëggoon ñu baax ñi la, ku bëggoon sëriñ si la, ku bëggoon ñu baax ñi la. moom na Kajoor ak mook ay bokkam mu ne wéet nañu ci imaara ak Kajoor ay at yu baree yoo xam ne diggante yu gàtt rek la leen di rëcc yeneen néeg yi ñëw not leen moom ko, waaye ñoom ñoo gën a yàgg ci moom Kajoor. ka jëkk moom Kajoor ci ñoom mooy Lat Sukaabe, ka ca mujj mooy Samba Lawbe. mu ne Samba Lawbe nga xam ne nasaraan yi gannaaw bi ñëwee coloniser réew mi ñoo ko fi teg, gannaaw mu am ak ñoom ay wuute ba ñu sànk ko jële ko fi ci njëlbéenu 14e siècle. sëñ Basiru ne lii sax taxumaa jóg dëgg-dëgg, waaye dama ko fi bëgg a andi rek gaaral ko ngir li nga xam ne dana ñëw ci kanam nga xam fi politique réew mi tolloon ci jamonoy sëriñ bi, ndax loolu dafa lëkkaloog siirab sëriñ bi, moo tax ma di ko indi ngir nga xam fa jamono tolloon ci jamono yooyu. mu ne li ma la ko waxee sànq na nga xam ne Maam Mor Anta Sali mi wayjuru sëriñ bi Bawol la dëkk. boroom xam-xam la boo xam ne moom jàng na ci daara yi nekkoon jàmbur, jàng na fa ci benn sëriñ bu fa nekkoon bu ñuy wax Masamba Anta Diop. bokk na ci boroom xam-xam yi gën a màgg ci réew mi ni ci ay maamam nekke woon ko mel ne Maxtar Ndumbe. mu ne seen néeg yooyu néegi doomi soxna la yu siiw ci wàllu jàng ak jàngale, siiw nañ ci Kajoor, siiw ci Sénégal gépp, tàmbale ko ci seen maam Maxtar Ndumbe moom mii nga xam ne sëñ Basiru nee na taarixal naa sax ab juddoom ak ay atam. wax naa fii jëy qashin min hijratil muxtaari mawlidu jëddi kukkihi muxtaari wa umruhu jadan yahullu ilma awrata xisban wa afada gunma. mu ne Maxtaar Ndumbe moomu fii jëy qashin 1113 ci gàddaak yonent bi ci la gane àdduna. dund na juróom fukki at ak ñett, kon guddul fan. Maxtaar Ndumbe moom ngay dégg nga xam ne sëñ Tuubaa waxoon na ne mooy sangob waa jamonoom, juróom fukki at ak ñett la dund. sëñ Bachiru nee na ci askanu Maxtaar Ndumbe woowu yi nag ci la Maam Mor Anta Sali jànge. mu ne li ma gën a jàpp sax mooy Maam Mor Anta Sali moom ak nijaayi sëriñ bi di sëriñ Busoobe xam-xamu naxwu lañ jànge ci Masamba Anta Diop moomu. gis naa xasida gu kenn ci ñoom ñaar taalif goo xam ne gu rafet la ci wàllu naxwu, taalif ko ci Ibnu Buuna nga xam ne mooy nazmu tashil. mu ne gis naa ko. mu ne gannaaw bi mu jàngee ci Masamba Anta Diop moomu ci njàmbur la xas na dem Saalum jàng ci ña gën a màgg ca sëriñi Saalum ya, bokk na ca Muhammad Sall, bokk ci dëkk bu ñuy wax ñooñ Bamba. Muhammad Sall Maam Mor Anta Sali jàng na ci moom. mu ne mel na ne sax ci moom la jële li ëpp ci lu mu jàng ci wàllu tawxiid ak fiq, dana mel ne ci moom la ko jële ci Muhammad Sall moomu. mu ne sëriñ boobu kuñ melal la ci wilaayatul kubra, ku amoonuk wilaaya la. wax nañ ne wala yu mag la woon, boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam la woon, ku wóor la woon, ku màndu la woon, ku màgg la woon ci jullit ñeeg buur yi di caddo yi, ku siiw la woon itam ci gox yi yëpp. mi ngi faatu moom nag faatu na waaye bàyyiwu fi doom. sëñ Basiru nee na bàyyiwu fi doom mooy Muhammad Sall. ay bokkam ñi mu bokkal ndaay ak bàyyi ñoo fi bàyyi doom, xëy na kon ñoo doon njabootam, waaye moom doomi boppam mu ne bàyyiwu fi. mu ne ci dëkkam boobu ñu naan Bamba nag moom la ñuy dolli ci turu sëriñ bi naan Muhammadu Bamba, ngir foor gu mu fooroon ci taalibam boobu mu doon jàngal di Maam Mor Anta Sali. mu ne loolu aada la woon ci réew mi, dañ dal jël seen turi doom di ko tudde seeni sëriñ wala seen dëkki sëriñ ñu koy dolli ci turi seeni doom. buñ taxawee fii da nga gis ne sëñ Saliou day mel ne sëñ Basiru saxadut lool ne sëñ bi dañ ko tudde Mouhamadou Bamba Sall moomu directement, ndax dafa wax ne ñii dañ ko daa def, daane turam boobu turu dëkkam boobu lañ dolli ci turu sëriñ bi. mun na ndax ñoom dañ daa tuddee seeni doom seeni sëriñ ak di jël seen turi dëkk ñoom seeni sëriñ di ko dolli ci seen turi doom. kon day mel ne waxut lu leer naññ ci ne Sëriñ Tuuba ñu ngi ko tuddee Mouhamadou Bamba Sall, ak donte loolu lu siiwa la waaye ba tey dàq ko itam nag dàq ko. mu ne Maam Mor Anta Sali nag bam matalee fànn yépp nag ci la tàmbalee nag di jàngale ngir lam jariñu ci xam-xam mu jéem koo jariñe aw turam mujj siiw loolu ba mu mel ne donn na barkeb sëriñam soo sii ko jàngal.
taalibe yi di jóge fu ne di ko dikkal, di jóge Saalum, di jóge Bawal, di jóge Kajoor, di jóge Njàmbur. naka noonu doomi sëriñam ya sax, sëriñam ya ko jàngal ay doomam ñëw nañ. danaa ca tudd ki wax Masamba Mariama doomi sëriñam Masamba Anta Diop ñëwoon na ca daaraam di ko jàngal, Maam Anta Sali di ko jàngal, nga xam ne mujj na nekk naxwi ku xam-xam-xamu naxwi, ku xam-xam-xamu luga wi itam, nga xam taalif ne lu bari ci wàllu luga. mu ne Maam Anta Sali nag li ëpp ci fam nekkoon nga xam ne fa la daan jàngalee mooy ay nijaayam fa njaakaan fa la ëppoon lu mu nekk. defe naa mooy fi ñuy wax Xuru Mbàkke, ndax njaa maa ngi ca kaw tuuti daa wàccoon ba xaw a ci xur wi ñu naan ko Xuru Mbàkke, waaye ay nijaayam la fa fekki woon. ka nga xam ne moo ca mag mooy sëriñ bu wattu alquran ba, boroom xam-xam mag ba, ku wegu ko di Ahmadu Binta Kan, nga xam ne mook soxna Anta Sali Kan mi jur Maam Mor Anta Sali ñoo bokk ndaay ak baay. kooku la Maam Mor Anta Sali fekk si woon fii di Xuru Mbàkke ba mujj fa def daaraam di fa jàngale lu yàgg. mu ne fu jege Mbàkke Bawol la itam bi nga xam ne muy dëkku ay maamam. foofu lañ nekk nag ci daara jooju la nekk di Xuru Mbàkke di jàngale ba Maba Jaxu jihaatkat bu mag boobu feeñ jihaat ak yéefar yi ba dàq leen not leen itam, nangu seeni dëkk di woote ci diine. daal di sant nag sëriñ si boroom xam-xam yëpp ñu tuxu gàddaay ñëw fekk ko fa mu dëkk di Saalum moom Maba Jaxu. mu ne loolu nag lu diisoon gànn la ci ñenn ci ñoom, ndax bàyyi fa nga dëkk jekki-jekki rek dem gàddaay bàyyi sa njaboot ak yëpp wala ànd ak sa njaboot dem lu diisoon la ci ñoom, waaye amuñu woon pexe moo tax ñu nangul ko loolu. rawatina bokk na li taxoon mu xaw a diis ci ñoom mooy jàmm jiñ séq ak buur yeeg ceddo yi ak kóllëre gi nga xam ne dox na seen diggante ak ñoom. lu mel ni ma dal net la ci Maam Maaram nga xam ne buur ñu wax Amari Ngoone moo ko ma dogal fii ci Mbàkke muy suuf su yaatu loolu lépp ak maslaa ba doxoon seen diggante kóllëre ga ñu xëy bëgg koo bàyyi wan ko gannaaw dem fekki buur boobu ak kóllëre ni mu diise ci lislaam mu ne xawoon naa diis ci ñoom. waaye lu mën a xew mu ne buuru bees bi mu di Maba gisoon na ne moo am dëgg. la ko taxoon it mu bëgg ñoom ñëpp ñu fekke si ko mooy da doon bañ ginnaaw not na ceddo yi mere nañ ko, ceddo yi doxe ko gannaaw ñëw fayyu ci sëriñi diine yi yor seeni dara di jàngale, ceddo yi doxe ko gannaaw ñëw fayyu ci ñoom ngir giñ mere Maba te Maba doon woote ci turu lislaam. boo ko defee nag foofu defe naa la jihaati Maba di Saalum war a tàmbalee. xam naa xaajum ñettal bi mën nañ koo tëje foofu kon buñ delsee nag ci xaajum ñeenteel bi nag ñëw nag ca jihaat jaak nam demeek ba na fa Maam Mor Anta Sali gisee ak Lat Joor ba nañ amee relation ba tax mu sabab Maam Mor Anta Sali dëkk si Kajoor ba li xew lépp xewe Kajoor ba yoonu murid wi sosoo Kajoor lépp insha allahu taala ci xaajum ñeenteel bi danañ ci ñëw bu soobee yàlla gën koo leeral. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi jërëjëf ci déglu bi, jërëjëf ñu sant bu baax a baax sëriñ Abo Mbakke moom sëriñ Basiiru Moor moom soxna Faati Dia bintu Cheikh Mouhamadul Basir ñu nekkoon ci téere bi nga xam ne moo di téere Minanul Baaxil Xadim bi Cheikh Mouhamadul Basir def jëmale ko ci sëriñ mag bi. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Basir mu yàgg fi lool te wér. kon mbokk ñu dax leen daje ci fan yu néew ci ñeenteelu xaaj ci Minanul Baaxil Xadim. asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah.